aywa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay xam naa lu aju ci mbir moomu di mbiru musée bu Serigne Touba bi nga xam ni sunu yenn ci sang yi dañ koo bëgg amal fii ci Touba. dëgg-dëgg ñu dégg ci ay coow yu bare bari ndax ba ñu ci déggee turu kooku ñu naan Alioune Thiam te ñu koy dàkkantelaay kon tax na ñu bari ci mbokki taalibe yi jàpp ni comme liggéeyam mooy woy ak fecc ak yu mel noonu alalam kenn waru ko dugal ci lu jëm ci liggéey bu jëm ci dëkk bi. ala kulli xaal loolu la seen gis-gis la waaye dañu jàpp ni ku dégg ni charia di waxe ni charia di àddoo ni charia di tërale ay réglam yaakaar naa ni gis-gis bi waruta jëm boor boobu ndax bu dee wàllu fàgguteefam la doonte fàgguteefam googu lu mu néew moom lënt ngi ci lënt ngi ci wala lu mu garaaw it fàgguteef gu xaraam lañ koy mën a tuddee waaye nit ki it dana am ay fàgguteef yu bari ci misaal xam nañ fi ab waykat fii ci réew mi waykat woo xam ni alalam am na ci pàcc boo xam ni mi ngi ko fàggoo ci way ak fecc am ci weneen wàll woo xam ni mi ngi ko fàggoo ci ay entreprise yoo xam ni ubbi na ko ci réew mi loola kon alal ju mel noonu moom la ñuy wax ni alal ju am subuha la ndax la muy yëkkati di ko ca joxe amaana dafa aju ca woy wa wala mu aju ca entreprise am yooyu mu ubbi bu dee woyee it dafa xaraam waaye entreprise yooya la shakka ni du entreprise yu xaraam allahumma lu dut bu ñu waxee ni entreprise yooya kat alal jamu ko sampe alal la joo xam ni ca way la ko jële kon way mooy cosaanu alal jooja waaye bu ñu delloo ci waa jooju ba tey ñu gisaat ni moom kat entreprise am boobu ba mu koy samp du moom rek moo ko samp dafa am ñu mu associel ku ci nekk am ci ay action ba tax alalam ak alalu ñooñu ñoo jaxasoo mu am kenn ku ci fés lool koo xam ni xamees na ni alalam ci wàllu mbay ak matériel agriculture la ko fàggoo kon alalu kookook alalu waykat yi jaxasoo nañu ci sos entreprise boobu ñuy wax. waaw ba tey ci wàllu woowu kon ñooñu seen alal jooju laa sakk ni alal ju ñu jàpp ni alal ju leew la ak alal ju ñu jàpp ni it alal ju lewut la ñoo ca jaxasoo alal ju mel noonu nag dañu naan alal la joo xam ni dafa am lënt dafa am subuhaat yu ci nekk alal joo xam ni dafa am subuha wala alal joo xam ni lépp dafa xaraam nag bu dee ci sharia nañu koy àttee boo demee ci alqawaidul fiqhiya wax nañu ñaari qaida yoo xam ni mooy tënk loolu ba ca jëkk mooy kullu ma xaruma li daatihi fa huwa xaraamun ala alkaasibi wa ala gayrihi loolu mooy qaida bu njëkk bi ñaareel bi mooy kullu ma xaruma li kasbin fa huwa xaraamun ala alkaasibi duuna gayrihi ñaari qaayida yooyu nag ñaari qaayida yu yaatu la te la ñuy tekki bi ci jëkk mooy lépp loo xam ni wala bépp alal joo xam ni jëmmam ja ci boppam moo xaraam ni ki alal joo xam ni alalub sàngara koo xam ni dafa defar sàngara naalal ko boppam wala muy jaay sàngara wala muy fàggu sàngara ak nu mu ko mën a amee wala koo xam ni daa yari mbaam xuux wala koo xam ni daa fàgguteefam daal fàgguteef gu xaraam la
loola mu fàggu dafay xaraam ci moom xaraamit ci keneen ku mu ko mën a may wala ku mu ko donnuloo wala ku mu ko sarax wala ku mu ko jox ak anami joxin gu mu mën a doon ki nga xam ni jëmmi xalal jëmoo xaraam ci misaal jëmmi sàngara dafa xaraam jëmmi mbaam xuux dafa xaraam kon du dagan cib jullit mu moom ko ci anamuk moomeel gu mu mën a doon ki nga xam ni moo naal sàngara sa yëkkati ko jox la ko xaraam na ci moom ndax waru koo naal waaye yow mi mu ko mayit xaraam na ci yow ndax waroo koo moom ab jullit warta moom sàngara naka noonu ci amub mbaam xuux fekk ab mbaam xuux ca àll ba mu doon mbaam xuux bu ndaw mu yëkkati ko indi ko këram yar ko ba mu màgg xam nga kooku moo ko moom waaye moomeel googu xaraam na ci moom ndax waru koo moom yow mi mu ko jël may la ko it xaraam na ci yow bu ko jaayee lekk xaalis ba xaraam na ci moom ndax jëmmi mbaam xuux moo xaraam loola kon mooy lépp loo xam ni dafa xaraam ci jëmmam xaraam na ca ka ko fàggu xaraam na ca ka mu ko jox ku baayam faatu woon it waccal ko magasin boo xam ni ay ndam saani sàngara la fees dell xaraam na ci moom mu donn sàngara soosa xaraam na ci moom mu donn ca genn gutub sàngara ku la amel borit faye la ko sàngara xaraam na ci yow nga jël ko ku la sarax sàngara xaraam na ci yow nga jël ko ndax jëmmi sàngara jullit da ko dul moom kon looloo tax ñu ne lépp loo xam ni alal joo xam ni jëmmi alal jamoo xaraam xaraam na ca ka ko fàggu waaye xaraam na ci ki mu koy xaraam na ca ko fàggu xaraam na ci keneen ku mu ko mën a jox wala ku mu ko sarax wala ku mu ko donn loo bu fekkoon ni ci misaal ñii kat seen xeeti musique yooyu ñu bàyyi xel tamit nag ni wàllu musique wuute am na ca boroom xam-xam ya doonte nag la gën a wér mooy ni daal yellut dëgg la ñu bari dinañu ko gën a xóotal ne dafa xaraam waaye imaam Malik moom ci sàmmoom bañ ko laajee attey musique dafa ne munuma cee wax lu dut ni daal xam naa ni saay-saay yi daal ñoo ko gën a bëgg saay-saay yi daal ñoo koy bëgg imaam Malik loolu la ci daan tontu la ngay dégge foofu mooy ak sàmmoom ndax loo xam ni sharia àdduwu ci alquran rotu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam rotu ci xaraamal ko ñoom mag ñooña dañ daan moytoo itlaaq baatu xaraam ca yooya ngir seenu sàmm ngir it moytu ak daw daan ya nekk ca sunu borom fa muy waxe ni wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam li taftaru ala allahi alkadiba inna alladina yaftaruna ala allahi alkadiba la yuflixuun yàlla dafa ne bu leen jël rek lu leen neex ngeen ne lii xaraam na wala lii xalaal la ku ko def fenal nga yàlla te ñay fenal yàlla duñu am ak texe bis penc kon ñoom ngir sàmm googu dalil ya yu dog bu ñëwul ci mbir ne xaraam na daan nañu wax ñoom ne lii day sib naa ko wala lii day yéemu ma wala gisewuma ko nii imaam Malik nag bañ ko laajee musique dafa ne leen xam naa ni daal saay-saay yi daal ñoo koy bëgg innama yafaaluhu wa yuhibbuhu alfusaaqu minna ña ko bëgg daal di ko def koo ca topp ay mbiram da ngay gis ni waa nit la koo xam ni ak caay-caayam moo gën a fés ak maandu teem kon loolu xeetu waxin la waaye sàmm moo tax mu waxe loolu kon musique doonte wuute am na ca ndax am nay taalibe Malik yoo xam ni ñu ràññee lañu ñooñu dañ daan déglu musique dañ ko bëggoon lool ku demee ni Abdul Malik ibnul Majishun xam ni ci kenoy madhab Malik la bokk doonoon taalibe Malik boo xam ne Malik a ko yar jàngal ko kon wuute ci musique yàgg na waaye la gën a wér moom mooy ni dafa xaraam waaw bu fekkee nag aji waa ji kat fàggu teefam ci musique la ko jële mu doon lu xaraam waaye la mu jële ci musique ba loola moom xaalis la xaalis booba day xaraam ci ki ko fàggu moom moomu ko fàggoo noona waaye kamu ko may du xaraam ci moom loola mooy ñaareelu qaayida bi mooy qaayida yi ma xaruma li kasbin fa huwa xaraamun ala alkaasibi duna xayrihi lépp loo xam ne dafa xaraam ngir ni nañ ko fàggoo moo xaraam
loola dafay xaraam ca ka ko fàggoo noona waaye xaraamul ci ku mu ko may ki loterie dem def PMI wala mu def benn xeetu loterie bu mu mën a doon gañe ci alal yëkkati may la ci mu wóor la ni kii kat lii mu ma may ci loterie bi la ko jëlee dagan na ci yow nga jël ko dagan na ci yow nga lekk ko lew na la domm loola moom boroom xam-xam yi wax nañu ko lew na la domm ki nga xam ni dafay jaay sàngara nga yem ci muy jaay sàngara xaalis booba ko client bi jox léegi jënd ci ndam saanub sàngara yëkkati ñaari junni jox ko ca saasa mu yëkkati ñaari junni yooye may la ko wala mu faye la ko bor wala mu sarax la ko bu la neexee mën nga koo jël loola lew na la domm dagan na la bu dee fay bor la sax nag moom bu boobaa moom boo ko fa bàyyee sànni nga sa xaalis bu la ko mayee it sañ nga koo jël bu la ko saraxee it sañ nga koo jël bu la ko lebalee it sañ nga koo jël ndax jëmmi xaalis ba mu la jox xaraamul waaye na mu ko fàggoo moo xaraam moo tax day xaraam ci moom waaye du xaraam ci yow ki nga xam ne nag dafa def dundam yépp fàggute fa mi yépp ci jaay sàngara la ba mu faatoo alal ja mu bàyyi wacc ay millions yu bari wala ay milliards dagan na ca doom ya ñu jël alal jooju miiraas ko séddoo ko ndax alal jooja bu fekkee ni xaalis la wala ay kër wala ay oto wala ay xeeti bien dagan na ci ñoom ñu séddoo ko ndax ñu donn ko dañ koy séddoo la mu fa bàyyi nag te muy jëmmi sàngara bu la nekk ca magasin yaak ca boutique ya loola moom dañ ko war a itlaaf lépp dañ ko war a yàq lépp tuur lépp toj butéel ya waruñoo séddoo alal jooja desitu sàngara samu bàyyi la nekk ci magasin ba ci ay xeeti sàngara yooya sañuñu koo séddoo waaye xaalis ba moom ndax jëmmi sàngara dafa xaraam sañuñu koo moom waaye alal jamu fàggoo ci sàngara soosa day xaraam ci moom waaye du xaraam ci ñoom ndax nañu ko amee amin gu dagan la mooy dañ koo doon ci seen baay kon loola mooy leeral qaayida yi maa xaruma li kasbin fa huwa xaraamun ala al kaasibi duuna xayrihi beneen bi ci des nag ñu bañ a jaawale masala mi ak masala yi ku sàcc ki sàcc may la sañoo jël ndax loola mu la may da koo moomul kii loterie gañe jox la loola mu la jox moo ko moom loola mu alal jooja moo ko moom donte xaraam na ci moom ndax na mu ko amee moo daganut yow mi mu ko may nag dagan na ci yow ala kulli xaal waaye ki sàcc nag loola mu jël yëfi jàmbur la moomu ko delloo ko moo ko war kon bu la ko mayee sañoo koo jël pour ñu bañ a jaawale masala moomu kon ñii nag seen fàgguteef ku mel ni ay kon nga xam ni jàpp nañu ni cosaanu koom-koomam donte mi ngi yëngu ci yeneen waaye cosaanu koom-koomam moom sàngara la day niroog misaal mi ñu joxe woon rek ci waykat woowu woowu ci réew mi xam ni waykat la cosaanu fàgguteefam way la musique la waaye ubbi na ay entreprise yoo xam ne entreprise yu dagana ubbi la alal ja jaxasoo na mu doon subha kon alalu ku mel ni ay ko nit noona lañ foofa lañ koy teg ndax cosaan la musique la waaye nag teewul mi ngi yëngu ci wàllu entrepreneuriat ci anam ngoo xam ne alalam jee ak ji jaxasoo na wala alal jee mooy cosaanu alal ji ku mel noonu alalam day doon subha ala lu mu garaaw ñu ne alal ju xaraam la xaraam googu mu xaraam nag ku mu ko may bu la neexee jël dara du la ca fekk ku mu ko sarax bu la neexee jël manees naa doon ne alal jooja ca moom fu mu ko investir sañees na koo jël ak lu ñu ca mën a tabaxe ak lu ñu ca mën a defe aayul benn yoon ndax it qaayida boobu ñu wax muy ñaari qaayida yi la koy firndeel mooy xadiisu Barira dafa doonoon benn jaam bu ñu goreel Aïcha jàppale ko ci goreel boppam mu jotu boppam mu jógi muy nekk ak Aïcha daanaka Aïcha la mujj féeteel yonent bi dugg na ci nekk Aïcha bis fekk ñu supp seenu supp ba teg yonent bi yoor loxoom ngir lekk ca supp ba Aïcha ne ko yàpp wi kat dañ koo sarax Barira te xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sarax daa xaraam ci moom xaraam ci ahlu bayteem loola moom min al maalumi fi diini bi darura loola comme xaraam na ci moom Aïcha di ko tanbiih ne ko yàpp wii kat dañ koo sarax Barira yonent bi tontu ko ne ko dañ ko koo sarax
lii ma ciy jël nii hadiya la it gu jóge ci moom. kon cosaanu yàpp wala ñu sarax bari la te sarax xaraam na ci yonent bi waaye lii ci yonent bi di lekk loola dafay mel ni hadiya la gu jóge ci bari la di jëm ci moom te kon hadiya dagan na yonent bi lekk ko malgré sarax daganul mu lekk ko. kon foofu la ñu teg qaayida boobu di wala ñaari qaayida yooyu nga xam ni moom lañ doon tudd léegi. bu ci lii dolleekoo nag ne fii nga xam ni foofu la ñuy investir foofa la ñu wax ni ay kon dana ci participer def ci xaalisam du jàkk du juma du daaray jàng alquran musée la. musée moom barab la rek boo xam ne dañ cay exposé ay jëf ak ay jeexital yoo xam ne dafay jóge ci am réew ci cosaanum réew ci jóge ci ay aadaat jóge ci ay taqaalid wala mu jóge ci ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba ay jeexitalam loola it moom place la rek du jàkk du jaamukaayu yàlla. xorma ja jàkk am place boobu amu ko, xorma ja jumaa am place boobu amu ko, xorma gu sha'airullahi am ba sunu borom di wax wa man yu'azzim sha'airallahi xorma jooju musée amu ko. kon la budda ñu bañ a jaaxase ñaar yooyu. beneen bi it mooy bari na ñoo xam ne ñu ngi investir sunu réew yi ci àddina bi yépp sax laay wax la shakka ni réew yi ci àddina bi yépp daanaka nañuy fàggoo alal ja réew ma da am alal ja état bi di am di ci tabaxay infrastructure yi muy tabax alal jooja it la shakka ni alal la joo xam ni mën nees na ni lépp ay subuhaat la. bu ma waxul ni dafa xaraam waaye la ci ëpp ay subuhaat la. yenn saa yi sax ñu sañ a wax ni nag subuhaat la yoo xam ne dafa raxuk xaraam ndax ci ay riba lañ koy jëlee surtout wàllu banque yi impôt yi ñuy teg banque yi ci wàllu riba la ñuy jëflante wala juuti wala impôt yi ñuy fay te loolu yëpp daganul ci réewum jullit muy fayeeku impôt ci waa réew ma. loola mooy li gën a wér boole ci it nag teg ci ni wàllu juuti xam ni ci buntu impôt la al max moom it daanaka ulamaul islam manees na ni jumhuruhum wala la ëpp ci ñoom xaw naa bu dee si maalikee yi sax xaw naa doon ijma lu jiitu imam Shaatibi nga xam ni moo daganal axadul maksi minal muslimin di fayeeku juuti ci jullit ñi. kon alalu sunu état yi alal ju am lënt la. alalu sunu état yi alal ju raxuk xaraam la amul sikki sàkk waaye teewul dëkk bu ne ñu ngi cay investir ci ay jàkka di investir ci ay tali di investir ci ay barabu yoo xam ni barab yu tedd la te kenn delloowu leen ko. kon mbir mi nañ ci teey ànd ceeg dal ndax danañu dimbali bu ñuy doxee sentiment. la chaque ni Cheikh Ahmad Bamba moom kenn gënu koo màgg waaye nag amul sikki sàkk ni yu mel nii bu amee balaa ñu cay àddu nañ ci déglu ñi nga xam ni ñoom ñooy boroom xam-xam yi ñu xalaat ci wax ci balaa ci awaam yi di wax bu ñu di doxee ci lii sentiment. donte nag ci wàllu loo xam ni fàggu téef gu daganut ñu ne la xaraam na ci ki ko fàggu waaye dagan na ci ki mu ko may wala ka mu ko sarax wala ka ko doon ne ci moom. loola it teewul boroom xam-xam yi am na ci yeneen anam yuñ ko tënkee ne nag koo xam ni jàpp nga ni lii ñu la jox te nañu ko fàggoo xaraam na wala am na lënt jàpp nga ni boo ko delloo mën na doonu jàjj ci ki nga xam ni moo ko fàggoo noonu bu boobaa sopp nañu nga delloo ko ngir jàjj kooka. loola mën naa nekk boroom xam-xam yi wax nañu ko. kon ci gàttal lii la ñu amoon ci li ñuy wax ci lu jëm ci masala mi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq zahiran wa batinan ci sunuy mbir yépp ci barke xadimul Mustafa jërë ngeen jëf.